asalaamaaleykum mbokk yi teel a gaaw juróom-ñaari fan ci jumaada saani muy weeru maamu koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fanweeri fan ak benn ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar juróom-ñaari fan bokkul ci lim yi fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci gaaw bi rafet na li ci gën a taamu mooy ku ca watu gaaw bu nekk nag des cee tere waccandiku ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanu bis bi yow yàlla na nga ma defal jàmmi àddina ak àllaaxira allahumma inni as'aluka al-aafiyata fi dunya wal axira allahumma inni as'aluka al-aafiyata fi dunya wal axira xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu leen giñ ci seeni baay wala ci seeni yaay wala ci seeni ndend bu leen giñ ci kudul yàlla te it bu ngeen demee bay giñ na fekk ngeen nekk ci dëgg xadiis bi Abu Daawud génnee na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa taxlifu bi aabaikum wala bi ummahatikum wala bil andaadi wala taxlifu illa billah wala taxlifu illa wa antum saadiqun axrajahu Abu Daawud. waxtu julli yi suba waxtu na tàbbi 6h12 muy juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak ñaar tisbaar 13h36 muy benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom benn takkusaan 16h36 muy ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn timis 18h52 muy juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñaar gee 20h03 muy juróom ñetti waxtu yu tegal ñetti simili loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili jant bi dina fenk 7h25 muy juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom di so 18h48 muy juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett yàlla nanu yàlla nangu te nangul leen amin